لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina al-mustafa al-karim salawatullahi alayhi wa salaamuhu wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak sutura sax dàkk te di ko sàkk ci yéen yàlla muy borom te kum ko defal nga am ko yal nañu ko boole. su ko defee nag ñu ngi jël nooy big ziar gi di ko teg ci loxo bu Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf mu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci groupe bu màgg bu sell bi ci sang yu góor ak jigéen ñi ak fi ñuy waay man di dégloo dara dellu siyaata yéen na ci kitaabu sayrul xalbi bu Mustafa al Hibbi ila hadrat rabbi bi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi noonu ci arfu kaaf ci qasida killini salma sallimni li maliki sa amsi li taha xayri fihri maliki ñu ngi taxawoon ci mujj gi am naa bi mooy dars bu koy mottali ñu taxawoon ci waxam jum ne fa habli xayaatan ma xayitu karimatan wa min baadu lil firdawsi fawqa al araiki wala ya seex ne yàlla kat maa ngi lay ñaan dund goo xam ne dund gu tedd la gannaaw dund gi nag ñu dox jëm daagu dugg biir firdawsi ca kawi lal ya mu ne fa teg fii nii yàlla fegal ma nag balwaak nattu bitil ka ca koo loole wa haadihi ak ci gi wa tudifu nii tamay ma fil hilmi ci xam-xam kulla ma daariki ci bépp jotuwaay mu ne yow yàlla nag maa ngi lay ñaan yàlla nga ñu tega fegal nag xayu ak nattu ca àllaaxira xam nga àllaaxira moom xay yeeg tiis yeeg nattu yeeg yépp foofa la da dajee waaye nag ak nattu yooyu de maa ngi lay ñaan nag nga fegal ñu ko waaye nattu àdduna gi la tamit nag ñu ko fegal ndax xam nga nag àdduna moom mbër mu tëla nag te nag moom dafa bëri ay mbiram bi diggab iblis la daal moo tax it fegal ñu aw mbiram rek te may ñu nag xam-xam ci bépp jotuwaay moo tax mu ne fa tag fii ni na fegal ñu fa tag fii ni na nga ma fegal balwaa ak nattu bi tilka ca góogale kër waas yi ak ci gile wa tudifu nii te may ma vileel mi ci xam-xam kulle ma daare ki ci bépp ak jotuwaay wa teg fii yàlla nga fegal ma surural insi ci xayu nit ñi wal jinne ak ci jinne yi kullihim ñoom ñépp nag mboolem seen tuddiwu te da nga leeral bi ci man zelma ak lëndëm min kulli haalikin jóge ko ci lépp lu aji lëndëm ko man yàlla nga ma fegal xayu nit ñi waaye nanga ma fegal tamit xayu jinne yi ñoom ñëpp daal seen a waay yàlla nga ma ko fegal te leeralee ci man Cheikh Ibrahim mii kat lëndëm yi jóge ko ci lépp lu kukku lëndëm yi kukku yi daal yàlla nga ko leeralee ci man xayaati sama dund bi taxlu neex na bil ma abati ci mbëggeel wuttuqaa ak ci ragal yàlla wa mawti sama déegi yàllu deex na bi soo di ci seede jëmm ja kadhalika ni ki noonu iskay moo lay seex ne sama dund bi neex na man lu ko neexal mu ne mbëggeel ak ragal yàlla bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ragal suñu borom subhaanahu wa taala lii moo neexal sama dund bi lii nag mooy neexal ak dund ak mbëggeel ak ragal dëgg-dëgg mooy neexal ak dund lu dul lii daal manta neexal ak dund ñun yàlla yi daal lii mooy seen ak dund gu gën a kawe te mooy dund ga gën a baax it nag mu ne sama dund bi kon neex na lu ko neexal mooy mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragal yàlla sama dee tamit dina neex lu koy neexal mu nekk naa seede hu jëmu ja kadhaliki ayaati sama dund bi taalu neex na bil mahabbatin ci mbëggeel wa tuqaa ak ci ragal yàlla wa mawtiya sama dee ke yàlla dina neex bi soo di ci seede hu jëmu ja kadhaliki ni ki noonu asiru maa ngi dox nag maal abraari ànd ak ñu baax ñi bil jas bi si jas bu saalikan maa ji soobu sabilil muqafaa yoonu kadikon xenc ak njubam bayna subuli awaaliki ci diggante yooni lëndëm yi ma ne maa ngi nii nag di dox ànd ak ñu baax ñi ci jas bu nag laa dox ànd ak ñoom mais wante nag maa ngi soobu nag yoonu ñu baax ñi yoonu maa ngi soobu nag yoonu
yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom leen xënc ak njubam nekk ci diggante yooni way lëndëm ya ver yaa tura ma ndax gis nga ana naka man nasiru maa ngi dox bi taybatin ci tayba wanem si ma dox bi jiddin ci jiddi bay na tilkal mawaariki ba mubaariki ci diggante yooyu la pàkk yi yun barkeel mu ne waaye yow ma yaroo gis ne naka man Cheikh al Islam maa ngi nii dox ci tayba di dox ci jidda ci diggante pàkk yu tedd yi pàkk yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam pàkk yi nga xam ne dëgg-dëgg foofa dem daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na fa ànd ak Jibril alayhi salaam yooyu pàkk barke na maraadu aminillahi markasa sirrihi wante mu ne alay kenn nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamu tëpp sëlmalam te ma lëg te moom nga xal bi sama xol bi dara di tab jamono xayra musharaki déet ma di kun bokkaaleeg leneen mu ne yal yàlla julli ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam te sëlmal ci moom mu ne yonent bi nag yow moom nga sama xol bi nag ci diitab jamono te bokk ko kenn sama xol bi daal lépp moom nga ko bokk ko kenn wa daadun safiyun lam yu sabi siwaayi foofu siwal maayi dalaali xabihun mu ne maa bëgg mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu sell la mbëggeel la goo xam ne jaxasoo dara lu dul yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam rek moo fa ne mu ne waaye bëgg ko du yonent bi sax lii moo bon tax mu ne ko alay kenn nekk ci salaatullahi julli yàlla suma salaamu tëpp sëlmalem te ma lëg te moom nga xal bi xol sama dahra di tab jamono xayra mushariki te diin nga koy bokkaale keneen daawata woote ngay lel diinil xaw yi mi jëm ci diini ji aji jub kocc mu xaw yi mën nga aji jubal tuqaatan mbewteeg mu xaw yi mën nga aji jubal tuqaatan mbewtee buqaatan tooñ ak way bew ya bi subaa ci jaasi wal maxaarik ak ci xare yi mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yaa woote jëmale ci diine ji aji jub kocc mooy diine islaam yaa jubal nag ña bew tooñ ak way bew ya loo leen jubalee ci jaas yi ak ci xare yi rek ñu dugg topp yoonu njub fa jiitu ma dikk li badarin ci badar maw xi ne digg guddi wasa bi bati ak samay ndaw na xuri ñu ngi xuus ximaara leeli lëggam guddi yi min kulli haalikin jóge ko ci lépp lu aji lëndëm mu ne dikk naa badar dikk guddi laa dikk de fekk ne booba kat maa nga ànd ak sama ndaw ñi ñu ngay xuus lëggam guddi yi jóge ko ci lépp loo xam ne lu lëndëm la ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rekk de fa jiitu dikk naa li badari ñeel badar moo xi ne digg guddi wa sabibati ànd ak sama ndaw yi naqodu ñu ngi xuus ximaara layli lëgëm guddi min kulli xaalikin jóge ko ci lépp la aji xalaku jasaahum yàlla na fay leen ilaahi borom sama kulla xayrin lépp lu baax wa innahu naka moom sa yaxsimuhum dana leen xaar min kulli xatlin ci képp ki aji ray wa faatikin ak aji bam mu ne yàlla fayal ma sama ndaw ñi leen lépp loo xam ne lu baax la te xaar leen ci képp koo xam ne aji rey la képp koo xam ne aji bëm la yàlla xaar leen ci ñoom alayka na nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamuhu topp sëlmalem faqad tibtu aytee naa nafsan ci bakkan rubuu ibni maliki ci pàkki ibni malik mu ne yàlla julli ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam te sëlmal ci moom maa teey bakkan bi maanaa kontaan naa dina kontaan loo kana ci pàkki ibni malik muy yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne malik kenn la ci ay maanaam ali yàlla nekk ci moom maal ali ànd ak ñoom kiraam ñi baax ñi wa saabi ak saabaam ki lii nii bàyyi ma jébal ma salma ki lii nii bàyyi ma salma salim nii jébal ma li malik ki ñeel ma aji moom mu ne yàlla julli gi di doxe ba ci ay ñoñam ñi baax ña ak saabaam ña mu ne salma bàyyi ma te jébal ma ko moom tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma doon a Cheikh al Islam daal di daane yéen xasida bi nga xam ne mu ngi ko amele woon ci 1386 ci Makkatal Mukarrama ci weeru rajab mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu daal di taxaw ndi fi lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne jumte la ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne mu nga jógee koo ci jàmb fa saadi bu xee bu gàttul mu xam
te doon jëme fi di waxu sanga Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.